gars yi tey dañuy ñëwaat ak yéen ci beneen téere bi mi ngi tudd les 7 habitudes des personnes très efficaces ki ko bind mi ngi tudd Stephen Covey. maanaam juróom-ñaari aada yi nit ñi gën a efficace ci àdduna bi. bu ñuy wax fii aada nag liñ ci jublu mooy li nit ki tàmmal boppam, li mu tàmma def ba nga xam ne bu koy def sax du ci bàyyi xel. téere bi mën nañoo wax ni bokk na ci téere yi gën ci wàllu développement personnel bu fekkee gënu ci, ndax gëstu yu bari téere bii lañ def mu doon téere bi gën ci wàll wi. jaay nañ ci livre bi lu ëpp 15 millions livres ci fépp ci àdduna bi, ñu traduire ko ci lu ëpp 38 langues yu bokkul. téere bi ay leçon la yu efficace pour changer nit ki koy jàng. téere bi ay leçon la yu efficace pour changer nit ki koy jàng. da lay dimbali bu baax ci nga développer sa bopp, defaraat sa dund ci bépp boor. ci vidéo bii dinañ la tënkal lépp solo ci li ñëw ci téere bi ci ay jàngale. boo déggee turu téere bi da ngay jàpp ni ci juróom-ñaari aada rek lay wax, waaye li am mooy wax na ci ay thèmes yu bari yu bokkul. balaa ñuy gën a xuus ci téere bi ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. nit koo gis bëgg na réussir àddunaam moo xam ak nu mu jàppee réussir. léegi lan moo tax ñenn ñi réussir ñeneen ñi di échec? lan mooy définir réussir dëggantaan? am na ñoo xam ne am nañ xaalis bu bari waaye dañuy gis ni dañoo échec ci yeneen wàll yi, comme ay relation wala ci développer seen bopp ak yu mel noonu. maanaam jeexital bi ñu war a am dëggantaan amuñu ko. ginnaaw gëstu ci li borom xam-xam yi bind ci 2 téeméeri at yi passé, borom téere bi dafa gis ni li nit ñi jàppee réussir dafa changé bu baax ci at yi weesu. mu ni avant 1920 réussir da doon dellu ci wàllu jikko, comme yaatu, wàcc sa bopp ak jàmbaar. bu dee léegi réussir day dellu ci nit ki, comme ni ko nit ñi gisee ak position yi muy jël ak personnalité am. pour nga am réussite ak changement dëggantaan amul yoon wu gaaw woo mën a jaar. da ngay soxla defaraat yenn mbir yi ëpp solo ci sa dund, ak tàggat sa bopp ci nangoo changer, pare pour changer lépp ci sa àdduna bu ko jaree. nga appliquer 7 aada yi muy wax ni mooy aada yi nit ñi gën a efficace ci àdduna bi. mu ni aada yooyu nag day jaar ci ay étapes yu wute. première étape bi mooy wékku ci nit ñi ci lu bari ci sa dund, comme sa famille wala say xarit wala ñeneen ñi. ñetti aada yu njëkk yi moo lay dimbali pour nga comprendre lan mooy wékku ak baadewu ci nit ñi. ñaareelu étape bi mooy étape liberté. lim ci jublu foofu mooy nit ki day jël dundam en main, dootul wékku ci kenn, day jël responsabilité boppam ci ay jëfam ak ay décision. pour nit ki àgg ci étape boobu nag ajuwul ci ay at, ndax nit mën na am jabar ami doom te du tee muy wékku ci nit ñi, comme nit mën na doon xale bu ndaw te du dépendre ci kenn. loolu ci 4e ak 5e ak 6e aada yi lañ koy jàngee. étape bu mujj bi mooy étape bi nga xam ne nit ki day def liaison ak ñeneen ñi. foofu fi la nit ki di ëppee liberté ci dundam. du yem ci jël responsabilité boppam waaye day gàddu wàlla responsabilité ñeneen ñi, comme ci famille wala ñi muy liggéeyal. étape boobu nag ci la nit ki àggee ci efficacité dëggantaan. téere bi day commencé ci yow sa bopp ak ci sa xel, doog a ñëw ci say jëf ak jeexital bi muy am ci société bi. maanaam changement bi téere bi indi ci biir lay commencé muy ci sa xel balaa génn ci say jëf. da ngaa war a jàngataat sa bopp bu baax nga xam aada yi nekk ci yow ak say ngëm-ngëm, ndax aada yooyu mooy dëgg-dëgg nit ki nga doon, te mooy ki lay guider pour nga àgg ci say objectif. ngëm-ngëm yooyu nekk ci yow bu fekkee dafa positif lépp lu mu mën a doon ci côté positif bi rek ngay gis, waaye ngëm-ngëm yooyu bu fekkee dafa négatif lépp lu mu mën a doon côté négatif rek nga ciy gis. moo tax changer ngëm-ngëm yooyu du mën a ñàkk ci bëgg a changer dundam changement bu sax. bu ñu changer loolu dinañ mën a changer suñu bopp, changer suñu ay ngëm-ngëm. aada bi ci njëkk mooy ngay njëkkantoo. maanaam bul xaar ba dara xew ngay doog a réagir. imagineel sa àdduna nekk benn téere boo xam ni kenn bindeeku ci dara, ñu jox la ndigal nga war a bind sa histoire bopp. lan ngay bind? ndax da ngay bind histoire nit koo xam ni réalisé wul dara ci àddunaam parce que victime la woon ci dundam, wala da ngay bind histoire nit koo xam ni réalisé na lu am solo malgré situation yi mu doon dund. léegi ñaar rek moo mën a am, mooy faaw nga bindal sa bopp wala ñu bindal la. loolu mooy première base bi, te mooy nga teel a def li nga war a def, te bul xaar ba dara xew ngay doog a réagir. ci loolu rek dañ mën a contrôler suñu dund, te buñ commencé loolu dinañ gis changement bu rëy ci suñu àdduna. nit ñu mel noonu dañuy jël ay position ci seen biir, ba pare nangoo jël ay responsabilité ci lépp lu leen ci fekk. pour nga doon ku mel noonu nag day laaj nga liggéey ci ñetti mbir ci yow. bi ci njëkk mooy ci sa yëg-yëg. faaw nga am yëg-yëg ci say xalaat ak ci say jëf. maanaam faaw nga xam sa bopp, te mooy xam say point fort ak say point faible, xam say valeur ak li la war. ñaareel ba mooy imagination. nit ñooñu dañuy imaginer pour mën a gis ay possibilité ak ay opportunité. ñoom duñu tënk seen bopp ci situation yi ñu nekk. fu ñu toll dañuy xool nan la ñuy def ba avancer ak di imaginer fan lañ bëgg àgg. ñetteel ba mooy bëgg-bëgg. pour nga doon ku mel noonu day laaj nga am bëgg-bëgg bu rëy pour amal changement ci sa bopp. maanaam nga am discipline bu mat sëkk ci réaliser say rêve, même boo nekkee ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat. lim jubli ci aada boobu mooy nga nekk koo xam ni yaay gérer sa àdduna. yaay jël say décision, yaay teg say objectif dox jëm ci. jël say responsabilité ci sa àdduna ak say réussite. ñaareelu aada bi mooy balaa ngay commencer dara nga xam fan la jëmee ak fan nga ci bëgg a àgg. foofu day wax ni booy def dara dangaa war a commencer ci fu mu yem.
maanaam tey boo doon tabax kër wala ngay desee plan faaw nga imaginer kër gi nu mu war a mel bu paree. léegi ci loolu ngay sukkandiku pour commencer liggéey bi. day wax ni nit ki balaa def dara war naa xam yoon wi mu war a jël pour réussir te mu xam bu baax ni yoon woowu ci réussir la ko jëme. pour nga mën a tabax aada boobu nag faaw nga séddale say rêve ci ñaari xaaj. rêve yu jege ak rêve yu sori. rêve yu jege lim ci jublu mooy nga xam lan mooy sa objectif ci liggéey booy liggéey. nga fixer objectif boobu balaa ngay commencer liggéey boobu. war ngaa laaj sa bopp lan mooy sama objectif ci liggéey bii may liggéey ak ndax mën naa cee atteindre sama objectif. bu fekkee réponse bi non la jot na nga arrêté liggéey boobu da nga commencer di réaliser li nga bëgg. rêve yu sori yi lim ci jublu mooy nga fixer rêve yi nga bëgg a réaliser ci sa jeexitalu dund. maanaam mbir yi nga bëgg a bàyyi sa ginnaaw boo faatoo ndax day nekk luy jariñ nit ñi ndax amal na benn changement ci seen dund. imagineel bis boo génnee àdduna say famille teew ak say xarit lan nga bëgg ñu waxal la ko ci bis boobu. boo xamee li nga bëgg ñu waxal la ko ci bis boobu di nga xam lan mooy sa objectif ci sa dund. dangaa war a commencer léegi pour liggéey loolu. ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi ñu soog a continuer. ñetteel bi mooy njëkkeel li ëpp solo soog cee teg li am solo. aada boobu da lay dimbali ci ngay toftale li nga war a def teg ko ci importance bi mu am. maanaam nga njëkkee li ëpp solo teg ci li am solo. loolu day tax nga mën a réaliser lu bari ci mbir yi ëpp solo ci sa dund. dina tax nga ràññat la li nga war a def. mbir yooyu nga war a def borom téere bi da koy xaaj ñeenti xaaj. bi ci njëkk mooy mbir yi am solo te mënul xaar. comme liggéey boo war a àggale ak mbir yi nga xam ni mënul ñàkk. ñaareel ba mooy mbir yi am solo te yàkkamtiwul. comme jàng ay compétences yu bees ak lire ay livres yu am solo. ñetteel ba mooy mbir yi amul solo te mënul xaar. comme seetaan am match wala film direct. ñeenteel ba mooy mbir yoo xam ni amul solo te yàkkamtiwul. comme dugg ci réseaux sociaux yi ak seetaan ay vidéo yu amul njariñ. suñ problème ak loolu mooy ñun dañuy bëgg a def mbir yi mënul xaar même bu fekkee amul njariñ. comme seetaan ay match wala ay film en direct. dañuy choisir def ko bàyyi mbir yi ëpp njariñ ci suñ àdduna. ndax dañ koy layee leen mbir yooyu mënul xaar. borom téere bi day wax ni xaaj bu njëkk bi nga war a njëkk a def. ndax boo ko bàyyee wala nga yéexa ko mën naa indi musiba. teg ci ñaareelu xaaj bi ndax moo lay def ki nga bëgg a doon. mooy tax nga am jeexital bi nga war a am. bu dee ñetteel bi ak ñeenteel bi li gën mooy bañ koo def. wala wàññi ko ndax du la amal benn njariñ. ñeenteelu aada bi mooy esprit gagnant-gagnant. lim ci jublu mooy nga fexe ba booy jëflanteeg nit ci wàllu liggéey moom it mu gis ci boppam. ni ñu yàlla bindee ñun nit mooy dañuy soxlante pour mën a dund. te bu dul woon loolu nit du àgg fi mu àgg tey. kon tey booy jaay dara foo koy jaay ak koo koy jaay. moo tax fi jamono bi toll nit ñi faaw ñuy soxlante. même société yi sax dañuy soxlante ci seen biir. maanaam tey société bi defar téléphone mën naa soxla beneen société pour liggéeyam mën a mat. moo xam buy defar verre lay doon wala batterie wala yeneen. li ñu bëgg a wax daal mooy mënuñu bañ a soxlante pour am résultat bu baax. bépp société bu dimbalantewul ak moroomam ci échec la jëm. Stephen day wax ni nit ñi dañuy séddalikoo ñaari xaaj ci lu jëm ci mbirum dimbalante. ki ci njëkk mooy ki nga xam ne day bëgg a am résultat bi mu bëgg saa mu dimbalante ak kenn. ñeneen ñi sax dañuy jàpp ni mënuñoo am résultat bi ñu bëgg. maanaam mënuñoo gañe faaw keneen pertu. muy wax ni borom xel yooyu mënuñoo continuer di def résultat même bu fekkee mën nañoo def résultat ci commencement bi. ñaareel bi mooy ki nga xam ne day bëgg nit ki am résultat bu baax comme moom ni mu ko amee. borom xel yooyu gëmuñu ni àdduna course la boo xam ne kenn rek moo mën a gañe ñi ci des perte. li ñu gëm mooy réussir mënoo koo def lu dul ni dangaa dimbalante ak ñeneen ñi. muy wax fii ni pour nit ki mel noonu ci ñi muy jëflanteel faaw mu am ñaari jikko yu nekk ci moom. bi ci njëkk mooy jub. maanaam muy jubal ci digganteem ak nit ñi bañ leen a tooñ wala muy jël seen àq. wala mu leen di utiliser pour intérêt boppam. ñaareel bi mooy jàmbaar. te lim ci jublu mooy nga am jàmbaar gu toll ni fu xar ñi sa àq bu ñu la tooñee. li ëpp solo mooy saa booy jëflanteeg nit ki nga fexe moom it mu gis ci boppam. léegi nag nga fexe jubal te jàmbaare. juróomeel bi mooy fexeel ba comprendre nit ñi. boo paree soog a fexe ñu comprendre la. foofu Stephen day wax ni médecin bi day seet malade bi ba pare doo koo bindal ordonnance. ñun nag li ñu sonal mooy duñ jéem a comprendre nit ki moo xam ci débat la wala ci waxtaan. parce que duñ jéem a comprendre liy pousser nit ki ak xalaat bi tax mu am gis-gis boobu. borom téere bi day wax ni balaa ñuy fexe nit ñi comprendre ñu dañoo war a fexe comprendre nit ñi ba pare. maanaam dañoo war a déglu nit ñi bu baax pour comprendre li ñuy wax ak xalaat yi leen di pousser. waaye ñëpp ci ñun dañuy déglu pour tontu waaye duñ déglu pour comprendre. jéem a njëkk a comprendre nit ki am na ñaari njariñ yu ci nekk. bi ci njëkk mooy nga xam ba xam sa xalaat baax na wala baaxul. boo dégloo nit ñi di nga xam ba xam sa xalaat baax na wala baaxul. bu baaxul nga mën koo jubbanti. ñaareel bi mooy di nga mën a convaincre keneen ki ci sa gis-gis ginnaaw bi nga xamee gis-gisam. pour nga mën a tabax aada boobu borom téere bi da lay conseiller mbir yi di ñëw. bi ci njëkk mooy ngay déglu nit ñi bu baax te bul yàkkamtee tontu. ñaareel bi mooy del laaj nit ki ay question yu lay mën a dimbali pour nga mën koo comprendre.
ñetteel bi mooy del discuter ak nit ñi te bu leen di jéem a convaincre foo toll. ñeenteel bi mooy waneel ni comprendre nga nit ñi te yow tamit say xalaat mën naa bañ a jub. juróom-benneelu aada bi mooy dimbalante. ñeenteelu aada bi ak juróomeel bi moo lay dimbali pour nga mën a tabax aada bi. waaye nag defal attention bu baax ci dimbalante boobu ndax yemul ci dimbalante kese waaye day bàyyi ay jeexital ci yow. misaal ci dimbalante société yin la waxoon ci ñiy defar téléphone. bu fekkee benn société dafa échec ci li mu defar ñu jël misaal ci société bi defar batterie bi. bu batterie boobu baaxul day jeexital ci liggéey bi maanaam téléphone bi du am qualité bi mu war a am. moo tax bu ñuy wax dimbalante fii faaw nga dimbalante ki man li muy def. dimbalante day laaj séddoo njariñ yi comme ni ñuy séddoo responsabilité yi. kon bul liggéey ak kenn lu dul dalaa wóor ni mën na laa jox li nga bëgg. te nga xam ni bañ a dimbalante moo gën fuuf dimbalante ku ko matul. nit ku nekk am nga ay point fort ak ay point faible. léegi ci dajale man-man yooyu ci lañuy àggee fi ñu bëgg. juróom-ñaareel bi mooy daasal sa jumtukaay. imagineel ku passé ay heure ci dagg genn garab ci sémmiñ bu ñëwul. ak koo xam ni moom fu mu toll day daasal sémmiñam. résultat bi mooy ku njëkk ki li muy passé ci temps moo ëpp fuuf li keneen kiy passé. amaan sax mën naa dagg ay garab yu bari ci genn garabam. lim jublu ci daasaat bi mooy ngay noppal sa bopp pour mën a àgg ci résultat bi nga bëgg. ci ni mu gën a gaawee ak ci effort bu gën a néew. pour tabax aada boobu borom téere bi dalay conseiller nga noppal sa bopp ci ñeenti côté. bi ci njëkk mooy ci sa yaram. day wax foofu ni mënul ñàkk ngay noppal sa yaram. ndax booy continuer di teg sa bopp loo àttanul day yóbbu sa énergie. day sonal sa yaram te loolu day néewal résultat bi nga doon def. léegi loolu day tax doo mën a àgg ci résultat bi nga bëgg. ñaareel ba mooy ci sa roo. côté boobu fi ñu ciy concentré wu mooy ci mbiru diine. nit day soxla dellu ci diineem pour mën a dellusiwaat ci dalal xolam ak xelam. sunu borom day wax ci alxuraan ni ci tudd yàlla la xol yi di dalee. ñetteel bi mooy ci sa xel. foofu li muy wax mooy léeg-léeg nga sori mbir yi nga xam ne day jaxase sa xel. comme di concentré wu ci ay film wala réseaux sociaux yi. comme ni yaram wi di soxlaa noppalu noonu la xel mi di soxlaa noppalu moom it. ñeenteel bi mooy ci côté social. foofu day wax ni concentré wu ci valeur relation yi nga am. au lieu ngay wut ay relation yu bees. ay relation yu néew ta baax. moo gën junni yoon ay relation yu bari te amul mujj. lu jëm ci développement personnel borom téere bi dalay conseiller nga continuer ci di développer sa bopp. surtout boo gëmee ni xamagoo dara. gëm gi nga gëm ni xamagoo dara mooy tax nga continuer di jàng pour yokk say capacité. surtout ci jamono boo xam ni xam-xam dafa disponible ci bépp façon nag. mooy jamono bu nanguwul benn excuse bu tax mënoo jàng. tey loolu lañ leen indiloon ci téere bi. question du jour bi mooy ban gis-gis nga am ci téere bi. ñuy ñaan nga wax ñu ko ci commentaire yi. ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi. boo abonné ba pare nga aimé te partagé vidéo bi.